salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax di ñëw ak yéen ci yeneen waxtaan ci yi nga xam ne mooy xew ci réew mi ñu am yaakaar ne buñ ci waxtaanee rek mën nañ gis solution. ñu gis ne fan yi benn mbir moo xam ne siiwaloon nañ ko muy wàllum ger réew yi nga xam ne ñoo ko dàq ci àdduna ñoo xam ne Sénégal mi ngi ci zone rouge bi. te am nañ yaakaar ne li fekk wutum solution boobu Sénégal moom du mës a jug ci zone rouge bi moo tax tey ñu bëgg cee waxtaan ngir ñu xool nii def mu jukki réew mi ndax ger moom day lu baaxu ci réew te day yàqu société te day delloo am réew ginnaaw te ni ñu ko baaxee waxee rek lenn lu ne dañ ci jël masala boo xam ne bu ñu ko déggee rek xam ne lii lu bon la ndax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi badarum ñaareel gi badar day ñaar gu mag gi mooy bi xeex am gu ñaareel gi waa Xuraysh ñoo jógoon ngir song si Yonent bi ci Madina bi ñu jëlee décision boobu waxtaan ak réew yi leen wër yépp ban nangu leen jàppale waaye fekk amoon na yéefar ñëwoon ci biir Madina fasantoon ak kóllëre Yonent bi war leen a aar waaye xeex wartu dox seen diggante waaye comme Xuraysh ñëw nañ wax ak ñoom ger leen ban nangoo xeex ak Yonent bi suñu moroom dogalee xeex bi amatut wa kafallahu mu'minina qitaala yéen sax dafa jël décision war leen rey ñoom ñëpp ñu wax ne ko duñ leen dajalee ci benn bërëb ñu ne ko yabalal Abaa Lubaaba ci ñun ñu waxtaan ak moom wax nañ ne Abaa Lubaaba bi ñu ñëwee ñu ne ko loo gis mu ne xanaa ngeen wàcc ci ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp waaye bi wax loolu mi ngi yëngal bopp bi leen juñ na leen man wàcce da leen rey wax na saw yi li tax Abaa Lubaaba wax loolu mooy daf gone yi dañ ko waroon ak jigéen di jooy yërmande dugg ci moom waaye li ñu ci wax mooy ni ger bone ñoom ñëpp yéen sax dana mu jëre ñoom góor ñëpp jigéen ñu jàpp leen ni jàmm ak gone yi noonu waane kon nga xam ger lu bon la lool ndax mu dem ba jaral yéen sax mu boole aw askanum lëm maasee leen di leen rey loolu lu ñaaw la ci réew. jamonoy Seydina Omar ibnul Xataab dafa yabaloon ab xare bi mu àggee njiitu jullit ñi Saad ibnu Muaaz ak Yasid ibnu Abu Sufyaan ñun ñëpp daje dem ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa romain yi di Tadaarix waxtaan ak moom di ko leeral leen tax a jug mu ne nañ ko may feek ñetti fan mu xalaat ci ginnaaw loolu mu njiital arme bi di Haamaan daal di ñëw ne dafa bëgg a gisante Xaalid ibn Walid bu ñëwee nag Xaalid ne ko ñun xam nañ leen xam nañ ne xiif moo leen jële seenum réew waaye xam nañ ne ak dund ngeen amut ak alal moo tax ngeen ñëw fi waaye mën naa leen jox kenn ko nangami gilim ak xaalis bu déwénesee ngeen ñëwaat ma joxaale lu toll ñu xam ne Xaalid mu ngi ko tontu ne ko wax nga dëgg dañoo xiif waaye dañoo dégg ñu ne dereeti Room moo dàq ci deret moom lañ ñëw ngir naan si ko wax na ne ñu ànd nag maaxen am nañu ne giñ nañ ne lii lañ daan digg ñu ko wax ci ñoom waaye ca xare boobu rek am na lu mu def ci ñoom ñu doon xeexal ci baat boobu leen Xaalid wax muy baat bu rëy kon ger saxaaba yi xamoon nañ ni mu bonee ba tax ñu ko daan melt na ko ci lépp ndax kooku dafa bëggoon a ger Xaalid ibn Walid Muawiya keroog bi mu fi waaj a jógee ci saxaaba yi dafa am ku ñëw ci moom ne ko mënoo waxtaan ak ñu fal sa doom Yasid ngir sa ginnaaw ñu jaayante ak moom wax ne ne doomu saxaaba yi yëpp dañoo lànkam ku mel ne Useynu Hasan ak Abdurahmaan ibnu Umar ak ibnu Habbash radiyallahu anha bi ñu lànkee mu leen yónnee ay addiya wax nañ ne bi mu ko yónnee Abdullahi ibnu Umar da ko wax ne ko moom dafa bëgg ma jaay ko sama diine njëggu yomb dane moom dafa bëgg ma jaay ko sama diine njëggu yomb waaye boobu la gën a taral ak lànkam keroog bi koy naa la gën a taral ak lànkam nga xam fa mujj ñoom mooy da leen a tëkk mooy da leen booleek armée bi wax ne ñoom ñi daal bu ma génnee bay discours ku ci wax rek daggal ma bopp bi waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wootee lislaam waa Xuraysin bi ñu xoolee ba bunt yëpp fat leen ko wax mooy
te ngaa ñu fal la ngay doon suñu njiit takkal la soxna si dàq ci réew mi utal la salaire ngir nga bàyyi li ngay woote. yonent waxal leen kàddu gu siiw boobu mooy ne leen bu nu jëloon weer wi teg ko sama càmmoñ bi bu ñu jëloon weer wi teg ko sama càmmoñ bi jël jant bi teg ko sama ndeyjoor bi lu tax ma bàyyi li may woote ndare dama cee jotaat ndigal. kon ab jullit na lor mel mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sallu nii kamaa yusalli xool leen ci ni muy jëfee ñu koy jëfee. kon jëf yooyu mu doon jëf yar ci saxaaba yi ba ginnaawam ñu toggoo ci loo xam ne yéem na àdduna bépp ci waranteeru gi dëgg gi ak mat gi newee ci ñoom nga xam ne lépp ci àdduna rek ñoom jàngal nañu ko ci façon yëpp waaye lu mu mën doon ci àdduna tamit wan nañu yoon yi ba xam ne ku tey teeluwut war a gis yoon wi ndax ñoo gis ne yéen sax bu daan jëf ñoom dañuy njëkk a xool muy ni muy jëfee ngir mu nëpp mën koo jëfee. aaya alxuraan masar wàcc dañuy dégg aaya ba noppi doo ko jàll ci leneen duñ ko jéem a dañ koy dégg doo ko jàll ci mokkal ko kon nag noonu la war a mel waaye gis nañ ne réew mi moom foo dem ci réew mi rek guerre dafa fes del damaa ragal sax moo waral deret ju bëri jii di tuur ndax dañuy wax ne léebloo nit ñi lépp ne ñett ñi dañoo àndoon tukki bokkuñ réew ab Sénégal dem France keneen ki dem Italie keneen ki dem feneen ñu wax ne kee buñ ko laajee ne ko looy liggéey dañ naan ko am say kayit mu génne kayitam muy français bi bu nekkee italien bi nday laaj loo mën waaye nee na boo ñëwee Sénégal la leex mooy kan moo la booleeg man muy gàcc gu rëy muy lu rëy loo xam ne day delloo démocratie ginnaaw te loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax waaye dangay xool boo demoon ci bërëb yi ñu fajoo war a faju boo ñëwee doon borom xaalis dañuy gis ne ñëw rek jàll dem faju ji génnaat te danga ci fekk ak rang ñu xool na nga xam loolu dana jëmale am réew kanam wala du ko jëmale kanam ndax ñooñu toog amaana nit añ ci koo xam ne sonn lool te ñu waroon ko dimbali waaye dañ lay kët ji ak di la gëdd di la yuuxu naan la fexel ba indi li ñuy laaj loolu ne xaalis ak yooyu dagg tiggee waaye kenn dañu xam ne waroon daraja day ñëw rek ñu jàllale ko te loolu day yàqu réew ndax loolu mën naa faat nit ñooñu toogoon foofu kenn te day yokk jàngoro tamit nga ñëw ci ñu yor kaaraange réew mi saa seen nga gis ñi taxaw ci tali bi ci ñoom sax la ëppee nag ci guerre bi ay oto bi ñëw ci ñoom dangay gis oto boo xam ne làmp kanam yi benn bee tàkk kayitam moom dara mën na caa mën a mat mën naa ñàkk sax kayit ba ci permis waaye bu ñëwee duñ lijjanti loolu 1000 francs mi leen di jox la ñuy xool jàll ci leneen. am na ko mas a nettali sax ne ma damaa jóge woon tukki ñëw bëggoon a doxal yoon waaye nee na ñoom sax dañ lay xirte ngir nga mën a doxal ger moo ko loolu lu mën a nekkee mu ne bi mu egsee dañ ko laaj na ko conteneur lu mu def mooy ay bagage ñoo ko ñaara ci ne benn nga jox ñu 100000 bañ la ko xoolal wa ilaa nga bàyyi ñu xool ko waaye bu manqué 200000 nga fay waaye nee na ci ñoom seen biir ñu naan ko te nga jox 100000 moo gën a woyof ndax ñun bu ñu noppee duñ ko dugalaat nga xam ne kon loolu ndax dana jëmale réew kanam te loolu leeru leen woon ñoom ba xam lu ñuy taree mi ci kon ne loolu néew ci waaye dañuy dem ba xiirtal yow nga dugg ci wàllum yar te foo dem rek ba ci kër sëriñ sax dafay am da ngay ñëw di taalibe boo xam ne bëgg si bi rek la tax a jug ak ay melokaan yu baax yow dégg ci moom waaye taalibe bi ci boppam ki mën dara bu ñëwee jox ko ñetti téeméer moo koy yëglul bu nekkee sëriñ bi moom bu waa ji ñëwee mu xam ne moom yoru àddee téeméer rek ñetti téeméer ñaari junne ak ñeenti junne leer da koy jàlle ci nam gën a gaawee dugg ak moom ci saalu biiram ba loolu ndax ñi toog du ñaawal seen xel ci ñaar benn ñu wax ne ndax sëriñ moom yàlla ko tax a jukk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala du ñaawal xel ne kooku noonu bu nekkee dafay liggéey lu baaxut te ñoo defe ne moom ndax ñun sëriñ bi lañ am na waaye gis na dañuy ñàkkal fayda
te am mën naa bu melee ni kii buñ ñëwtee mu ñuy teg fu kawe te Serigne Touba jàngalewul loolu ndax wax nañ ne ci jamonoom amoon na ku bindoon kay alxuraan indil ko bi mu ñëwee fekk sëriñ bi tijjeegut mu ñëw nit ñi kon nga xam ne gën yàgg na ci réew mi bëkki léegi na ko te ngaa indi seddi ji ma bu suñ bi ma joxal la ko mu ne leen dama ko bëgg a jox loxo ak loxo loolu la da ngeen toog ne le ba sëriñ bi génn waaye xam ne bi sëriñ bi génnee dana ko yow melekaay nga xam ne moom lañ njëkk la jinti njëkk ñeneen te xam nañ ne suñ tuwaawam baj gi daan bëri ci kanam lool mooy mbooloo mi waaye njëkk muy lañantal kenn moom la njëkke jël ci àq di mat sëkk jël temps xool keneen bi waxtaan ak moom laaj ko lu léegi wax damay bay bu wala may bindulu ci laa defa bindal kaay bi suñ tuwaam merte lool da ko waxuma la woon yéen ngeen di jàngale rek muy seenu cër ci àdduna loolu jublu jàngal fa mooy amaana bu doon beneen sëriñ du xool téye ba nga ko war a xoole moom rek moom lay mujjee sa war te loolu doxul àdduna ndax kenn ku ne ak sa wargal ci réew mi li sa wargal mooy ñi nga xam ne dañuy dundee ni ñuy dundee mooy ñëw waa ahlu suffa ñoom la war a gën a mën a jàpp ci nitu àdduna yi te dara warul rek mooy ak ger la moo xam ci sëriñ wala donga ba ndax ger sëriñ bi mooy xam nga ne boo ko joxee addee ñaari junni mu teg la fi mu tegul kenn moo tax ngay wut sa ñaari junni jox ko ger rek donga mooy ñetti téeméer boo ko joxee xam ne kii bu ñëwee wenn ñetti téeméer la yor ko sëriñ bi la koy jox ba tax ne moom nga mën ko bàyyi seetaan ko mu xaar na ñëpp rang kon dafa mel ne kon réew mi moom foo xool ci bërëb yëpp ngeram fa ndax ba demee ci wàllum fañ mi fa la gër ëppee yor kaaraange réew mi fa la gër ëppee li ñu woowee kilifa yi diine tamit fa la gër ëppee waaye da ngay jotee nit sax yi sax waaye li mu lay wax mooy boo fa demee da nga fay des te boo saggunut noonu lay demee wala nga ci yoon yaa fay des yi sax nga xuloog nit mi borom daraja mu ne la moom meltu danaa la tëjlu te yëpp dañ ko gis ci réew mi dañ fiy gis ba tàyyi mu koy am waaye saa nit tooñ nit ñu tëj ko nga dox ñett yow gisaat ko ñu ne la damaa fay ñu génn ma de damaa ger ñu génne ma te ger ni ko yéen saa salaam misaale woon mooy looy nangoo ci kanam muy génnee ci ginnaaw may laaj loolu ndax dana jariñ kenn ci àdduna li ngay nangoo ci kanam muy génnaaw ci ginnaaw kon ñu fexe ba mucc ci ger ci réew mi ndax dama yaakaar ne déedéet di bëri yi tuur yëpp saw bi loolu dong mooy ñu koy def xel mu dal leen ci àndal xam nañ ne buñ sàccee wenn som bi buñ leen tëjee buñ geree ñu bàyyi leen ñi rey ni tamit xam nañ ne am na ñu ne seen ginnaaw ñoo xam ne ay waroon daraja lan buñ leen kiyee ñu bàyyi leen kon yooyu nañ ci taxawaat baax te wut solution waaye di ñaan suñu borom def ci tawfeex ba lépp réew mi mucc ci ndax réew mi moom fi baax rek moo la war a gën a baax ndax ñu baax ñi fi newoon moo tax di ñaan suñu borom def ñu dégg topp ak yeneen i waaleykum salaam wa rahmatullah